Cheikh Basirou Diomaye Faye wa Ousmane Sonko, lan digon ña nga ci yoonu fas yéene ko def. Na xel yi dal te xam ne lépp dina baax, nan ànd ak ñoom jàppale leen ci liggéey bi. Lii ni woote mu di set-setal réew mi, tiine ko njëkk bëgg kon nan set-setal réew mi. Bu réew mi setee xol yi set ñu àndandoo, ñu bon ña beru ne ñun ñu baax ñi kofal ñu ànd ak ñoom. Mboolem ku nekk journaliste patriote nga nekk sun gannaaw ànd ak ñun ci liggéey bi. Xam naa ne sax jëtt soññ journaliste yi patriote yi, ndax ñoom naka jekk danoo mas a ànd ak ñun. Képp koo xam ne dangaa nekk journaliste système, baal nan la demal toog te xam ne soxlawun la fa. Mboolem ku baax am juddu bu baax am xel mu rafet te bëgg réew mi woo nan lañu ci des beru leen. Aliou Ndiaye woowuma la, Dame Ngass woowuma la, Mor Bawaloo ci doon Bass Ndiaye soxlawuma la. Ñin soxla daal moo di ay patriote lan soxla, bëgg seenum réew fas yéene la géel seenum réew. Bu doon te ne bor la ñu ni mosalil te xam ne lii aw mban la banaga la la gun ko junni ñey la. Waay man de Seydina Ousmane Sonko mii réew mu àll yi kay buñ ko defee mooy canal yi fotartiku nañ. Même bu canal yi fotartikuwut, ndax assainissement dafa xaw a jafe, da nga xam ne leer na ne la ndox mii di ñëw du ndox mu salté. Da nga boo ci xoojee say tànk ba ne mi na ngay jël ndox rek wàcce jàpp daal di julli. Ndox mi day leer nañ, bu tawee ba taay ndox mi day leer nañ, waaye ëggagun sax nag ci doole joo xam ne day taw rek nga xool sa bët doo gis dara, comme ni Europe di def. Ñooñu danoo am danoo liggéeytu seccunu comme ni Ousmane Sonko départ rek la leen départ woon. Fotarti canal yi kenn du am sa mbaam mu dee wala sa xar mu dee wala sa xaj mu dee wala sa nagu dee sànni ci biir canal yi. Kenn du jëlub der sànni ci, kenn du jël ay dàll sànni ci. Mbalin mi ñu koy ber mbalin mu ne qualité mbalin mu ne di ànd ak morom ja. Bëy day ànd ak morom yi bëyam, waaye mbalin mu jaxasoo tappaloo léegi lu waay jël léegi léegi nit rey nit sax ca jamono yi dafa sànni ci canal yi. Boo demee canal yaa ngi fees dell ki patriote. Bale leen set setal national bi sax mën naa bari ñun ci génnee ci canal yi. Bu ko defee ñu def ko autopsie ndafa ñu def ko mandat d'arrêt international.